bu doon complot man Mambe Niam ma wax bu doon complot du commencé ci Adji Sarr fan lay commencé bu doon complot ci li ñëk xew avant élection présidentielle ci ben salon de massage bu nek Almadi lay commencé lan mo fa xew bu doon complot ci histoire jigen buñu génné ci réew mi yobbu ko France mu dem Maroc après yobbu ko Maroc ci lolu lay commencé bu doon complot ci jigen bu bëgg porter plainte bëgg jotat ci alalam ci lolu lay commencé bu doon complot ci waxi yu xewat ci benen salon de massage lay am amna journaliste bu ko bind amna journaliste bu ko bind ma jambal dama lire contribution je me suis dit ni que ki peut-être xeyna day yeb bu doon complot avant élection présidentielle lay am li ma lay wax ni yeb amna fi li ngay wax ni yeb Ousmane Sonko da ci trempé li may wax ni yeb Ousmane Sonko la mais lan la li am première affaire bi lan la degluma li am li am li am dama ni bu doon complot yoy lañuy commencé bu doon complot yoy moy am et Ousmane Sonko est l'acteur de ces différents histoires là yi nga cité soxna si c'est qu'on va pas se cacher c'est un coutumier des faits ñi xam yeen preuve nga ci amul service de renseignement na xey dem wax wala mu xey porter plainte bi liñu wax ni na xey limay wax amul service de renseignement adina bi service bu xamul ni ko nonu la mel ndaw si yow bu la nexé nga ni Ousmane Sonko nga gëm yow bu la ne man Adji Sarr la gëm lim wax man Mambe Niam Adji Sarr la gëm fo tek la présomption d'innocence ban présomption d'innocence ne ko ñom maître la Diouf ak ñom Demb Sirajou Barthi li di wax amul présomption d'innocence sama opinion personnelle Adji Sarr lim wax deug la bu la nexé yow nga gëm ko fa la tek présomption d'innocence Ousmane Sonko li moy wax bobu bimu commencé ba légui dara du ci deug ci walu politique ci walu nen amul dara lu ci mësa doon deug Adji Sarr musuma ko dégg mu wax lu dul deug fofu la tek limay wax mëno fekk jigéen ci bërebu liggéeyu kayam egg ci kawam titel ko def ko nek def ko jëf ju ñaaw après dem tok sa kër xey def conférence de presse wo journaliste nan waw limay yek sama yaram mako xam dama xamone xawma lan dama amone fumay metti ku am urgence médicale ci salle suite bouti ngay dem yeen ak ni len Ousmane Sonko lakale di ngeen am lolou yeb ci mom maymuna ngeen tek ko ci souf maymuna degluma teguñu lolou ci souf c'est que ñi ñi man tamuñu di neena la ma jambal dama ko lire après je me suis dit que voilà quelqu'un qui connaît mais dama dafa far aussi hein wa mais yow comme yow bu la nexé nga far man faruma ken wa non mais jambal dafa far président té ne bu ko xolal bu la nexé nga far bay buma paré nga wax en tout cas lim wax amul kenn ku bok fofu ku ko wéddi néna bu fekkon ñun ñëpp xam nañ ni que lu melni naron nañ ko am naron nañ ci wax avant élection présidentielle et que njitu rew mi moni yef yi bu len ko utiliser maymuna lan la complot di out ci yow fo de dem juroom ben wer ci gannaaw egg ci doomu jambru kuy faju dina dem dugg ci jacuzzi summeeku ba set ñu sotti la ndox bu tang tegal la ay fleur lolou Adji Sarr ko wax wa mais amuñu ci ben preuve Sonko moni complot la amuñu ci ben preuve pourquoi ngeen bëgg gëm Sonko gëmu len Adji Sarr gëmuñu ken xolal xamuñu ci dara wa mais kon bu len ci wax bu len ci jël yoon lañuy xaar mu atté wa mais ku néna du dem ci yoon néna day dem ci yoon mani degluma dedet may mo néna dafa yakamti ko légui mom bu ko yakamti wallahi alazim dina dem ci yoon gis nga pacte procès bi dina am imam yow do ci xam dara xeyna ma ci xam yaangi bu ko tul dara ci asan yaangi fateliku mais monsieur le ministre yaangi fateliku bi yonenti bi sallalahu alayhi wa sallam jangum alquran perte xexu uhud delu medine ñu ray fa bayu am sato dedet yow may mu noppel may mu xamu ci dara xamu ci dara delu medine mang ma mayam delu medine wajal medine di aji wat mak ñew bu buntu mak ñu yone dab ko niko do acci si. Signé ak mom pacte oui yaronte bi sallallahu alayhi wasallam signé pacte oui
mu ne le pacte est sacré. Ci pacte bobu nang won na sax ñu dindi Mohamed l'envoyé Rasulullah parce que ki wax ak mom daf ni ko bu fekkone Mohamed Rasulullah la kon duma xex ak yow mu ne dindil delu ni nañ tok ni nañ respecter pacte bi lan nga bëgg wax fofu et bala imam diñu ko léralal non maymuna dang may dégglu c'est que yow damay lay ñaan nga déggluma déggluma rek gis nga pacte bobu ni mu sacré wé lolu la Ousmane Sonko violé ak waxam ci la won wonina lañu mayé won dañ koy nangu mom dafa décidé wuñi suturam dinañ ko ci jappalé parce que bu doon nit bu matone kilifa bi ngay wax ak responsable opposant lu melni kumu dal da ngay bayyi lan politique da ngay tekki sa ndomba tank ci politique ci assemblée do yak ñi nga andalal kon mu yombal len ke de nga dem setal sa der kon mu yombal da tan ki ngeen yaakar ci yeen mu dem jité mais vision mo amul waye out say boy ñu tok nan cheikh antou wa mais imam mir momu la histoire bobu lan non lolu lima koy wax lima ko ci bëgg wax moy sacralité bi pacte am ak boko violé amutul diiné mayatu la nga nan ay non nañu respecté li ñu mayone kilifa diiné ni non pour dëkk bi day tontu ji té bu féké ni ko dafa am ñukoy talal keuru na len wax nañu préparé wu dina wuyu ji da ngeen engagé won ci kilifa diiné né da ngeen di baye lepp ci suuf mané déglu ay nita ñëwoon ñaan njitu réew mi mu ni len nañ dalal na ñepp yam mom mu défé ni yefi egg na fenn fum egg ba di génn du le wax tu ne peux pas être un pervers sexuel tu ne peux pas être un délinquant sexuel di menacer nit ñi nan da ngay def li wala da ngay def le lolu jeexna c'est fini mang ko deg mo nan ma ngi remercier askanu senegal top ñuko ci lolu mais monsieur le ministre ñi ko top yo yay wax wala justice moy wax mani du man may wax justice mo yor dossier mais juste yeen yor len dossier mais dama ni day dem justice wa mais justice mo wara décider lolu mais mani day justice day dem justice justice moy décider du yow mais day dem par force bu ko woyé day dem ah wa wa légi amatul ñu wola nga nan ay taxaw na amatul ñu wola nga nan ay taxaw ci rond-point bek ay sénégalais bu dem taxaw ci rond-point ñu ne la dégager nga baña dégager policier limi yor bouclier ak matraque dañ la fay jëlé ci carte waxara imam wax ñu symbolisme bi lan la histoire bu mu wax non histoire du ko de wa bay ma égalé ko yonenti bi biñu ñëwé ni ko non nañ égalé pacte bi daf ni yéna ko wacc tak leen jaasi yegg leen ci gëlémi dañuy duguy makka c'est la plus grande marche de l'islam vers la mecque donc pacte boko wacce nga wax ak ay nit di len nax ci diiné légui mënoto protéger wo ci diiné yefi dafa am ñu ci bëgg sol diiné oustaz bako wax ni ko man nga dem ci sa waxul deug oustaz man nga dem ci salon bu di faju waxul deug amul oustaz amul hadith yow xamo imam lañu laaj amul hadith bu wër bu ñu mëna andi tek ci lool mais do wor di nek gynécologue di consulter jigen te ñun ñu nek ci rew bo xamne ñun ay musulman lañu pourquoi gynécologue bu goor duñu consulter gynécologue waaw lan motax masseuse bu jigen mënul massé ko xamne dafa fever mais massé wuko massé ko lu da mais du massage xawma ci dara lolu ñing ko mënon tek ci bi Ousmane Sonko de wax rek Hadji Sarr neena dafa ñew su meeku ba set dugg ci jacuzzi ñukay sotti ndox bu tang mom mu su meeku sol slip dugg fek ko fa muy egg ci ginaawam ci ginaaw waxo japp mais attends limay wax ni moy wax nako limay wax ni wax nako après nga bëgg ñu ñew nan xala rasulullah mais wala ñu jox amul walé c'est à dire wax ji fofu la egg may